mbokki internet yéen ñi safoo ak di bàyyi xel coow li Sénégal di leen wax inna ilayna wa inna ilayhi raji'un mu nekk xibaar bu ñu dab xibaar bu daw yaram ki nga xamante ni mooy Mamadou Yatassaye nekkoon candidat yi nga xamante ni moom la ndëkkale moom moo fi bàyyeekoo muy xibaar boo xamante ni léegi lañ ko jot mu doon xibaar bu tiis bu doon naqar boo xamante ni ñoo ngi koy bokk ak mbokki internet yëpp yi nga xamante ni ñooy bàyyi xel seen chaîne bii nga xamante ni mooy Coow li Sénégal TV. d'après information yi nag dafa am benn malaise bi nga xamante ni moom moo ko arrivé ci la jaare ñàkk bakkanam di ko jaale képp kuy bokkam di ko jaale monde politique Sénégal bi yëpp naan yàlla yërëm ko te xaar ko àjjana. jërëjëf mbokk internet yi ñu doon bàyyi xel ak di safoo seen chaîne bii nga xamante ni mooy Coow li Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.